salaamaaleykum dalee nag jàmm ci Xarala Academy mbokk yi seen Xarala Academy tey suñu tutoriel dañoo ñëw ci beneen boucle bi nga xamante ni war nañ ko def tey ñu naan que boucle while mooy en temps pendant que wala tant que voilà ok léegi boucle while daf ñuy may ñu mën a afficher ay éléments wala afficher benn instruction à l'infini wala ci li nga xamante ni ñoo ko définir ci exemple lay gën a leer. Imaginez tey nga am benn rakk bu nekk CI wala C2 ni la léegi dama bëgg nga defal ma table de multiplication 7 wala 4 wala bu mu mën a nekk léegi li njëkk ñëw sa xel ci koo xamante ni bon deful programmation bu avancé trop danaan garaawul naa def nii rek print mu daal def nii daal ni bon mën a def nii def fois un fois ma def fois bon par exemple 1 fois 7 daal def nii daal ni égal ñëw daal def 1 fois 7 daal def 1 fois 7 voilà 7 bi boo neexee mën na ko déclarer benn variable ci kaw par exemple fii nii mën na def nombre égal 7 voilà léegi 1 fois nombre moo nekk 7 moo nekk nombre def ni égal daal def 1 fois nombre voilà léegi première bi moo nekk nii mu affiché ko daal répété lii par exemple mën na ko répété ay yoon ok mën na ko répété fii daal defar nii copier coller ko ci suuf voilà ba mat 7 ba mat 10 fois voilà def nii def ko nii ba mat 10 fois voilà léegi fii nii day ñëw mu daal def kon 2 lay nekk 2 fois 7 kon day def fii 2 égal 3 tamit mu defaat noonu def 3 4 mu defaat noonu 4 voilà léegi ñu affiché li xool résultat bi ok ñu def Python boucle while voilà gis nga 1 fois 7 7 2 fois 7 14 3 fois 7 léegi mun na ko léegi defal ma ko non grand frère wala papa defal ma ko 100 fois voilà nga commencé waat copier waat lii 100 fois gis nga ni mu méttee voilà léegi boucle dafa ñëw pour résoudre problème bii nii voilà naka lañ koy defee ak boucle simplement léegi yii nii mën nañ fi bàyyi benn print bi pour après mën ko utiliser waat ci biir boucle bi voilà léegi moo wax la syntaxe bi nu ñu koy bindee syntaxe je pense c'est ça da nga naan while moo nekk nii boo xoolee yenn machines yi comme man bu ma defee rek daf ma koy indil parce que dama am ay snip voilà léegi boo defee while nii fii nii ngay def condition bi voilà condition bi ngay def fii lay nekk après fii nga def fii instruction yi nga xam ne fi nga koy def mooy ndigal yi nga jox ordinateur bi léegi ñu essayé ko condition bi mooy lan mën nañu wax fii ak variable bi ñu war a définir après plus petit que 10 léegi dañuy définir beneen variable mën nañu ko tudde i commencé ko 0 i quoi voilà i parce que souvent da nga koy gis lu bëri ñu bëri bu ñu def boucle wala kii dañuy commencer par i léegi i ñu def 0 tant que i est strictement inférieur à 10 voilà fii ak i moo gën a ndaw 10 léegi affiché ma lii nii ñu def ko nii affiché ko fii nii ñu affiché ko instruction moo nekk nii léegi gis ngeen 1 bi dañ ko bind léegi dañ koy changer daa def nii waaye ñu def 1 plus i plus 1 voilà day yokk 1 à chaque fois rek day yokk 1 def multiplier par nombre moo nekk 7 égal léegi égal bi fii tamit dañ koy changer def ko i plus 1 parce que 1 rek lañ doon yokk ñu def 1 i plus 1 i bi moo nekk nii i plus 1 léegi gis nga boo yamee fii nii day def boucle infini dina dem ba sa mémoire bi wala sa ordinateur fayal boppam voilà léegi pour ñu éviter loolu am na lu ñuy tuddee incrémentation et incrémente ak décrémente incrémente mooy ngay yokk par exemple nga def i plus égal 1 par exemple ñu yokk 1 à chaque fois bu defee boucle rek dañuy yokk 1
ba mu dem ba gën a ndaw wala mu toll ba gën a ndaw 10 voilà ñu xool ba xam voilà gis nga bu ñëwee dans 1 fois 7 7 1 fois 7 14 2 fois 7 14 3 fois 7 21 gis nga moo nekk nii voilà léegi ñu essayé bañ a def lii bu mujj bi ñu xool lu muy indi voilà fuite de mémoire voilà gis nga damaa bës contrôle C pour mu arrêter mais gis nga li mu affiché gum 1 mënoo ko sax lire parce que dafa bëri ci console bi voilà léegi pour éviter loolu moo tax ñu indil la i plus égale 1 voilà am na façon yu bëri yu ñu koy defee voilà mais bii nii moo ci gën a simple da ngay def i rek nga def plus égale 1 parce que jàngoon nañ opérateur yi nii ci leçon yi nga xamante ne moo weesu kon pour ñu résumer boucle while voilà tant que léegi fii nii dañoo bind syntaxe bi moo clé while def i mu nekk i bii nii variable bi ñu définir ci kaw daal di xool ndax moo gën a ndaw 10 voilà léegi day yokk à chaque fois rek day yokk 1 par exemple bu affiché première ligne bi day yokk 1 mu vérifier ndax ay moo gën a ndaw 10 mu ni waaw parce que boo defee ay plus 1 par exemple ay plus 1 après lan lay joxaat foofu day ñëw mu nekk 2 nga dem mu nekk 3 dem 4 5 6 7 8 9 10 bu demee ba 10 rek wala mu dem ba 9 10 voilà day ñëw daan vérifier naa condition bi de waaye lii nii dafa mel na ñoom ñaar ñoo tolloo wala 10 moo ëpp fi ma yam léegi programme bi day arrêté bu amul woon loolu boo deful woon kii bi wala nga defoon moyen day dem ba sa ordinateur fayal boppam wala mémoire bi am problème voilà boucle mu nekk lu am solo nga koy utiliser lu bari sa programmation léegi dinaa leen defal benn exercice ngeen def ko bu baax bu ko defee ngeen mën si jariñu bu baax di leen sant di leen gërëm ba beneen yoon ci beneen tutoriel merci